combat bi ci contact bi muy préparé wu da ci wara jargandalu amna ci ko xamanteni bu dof dof lo ñu jaar ci wetu poxtaana mi wor ko jargandalu gi xamoo lu la ko wax lo sax billahi wa billahi ta'ala man combat ball gi tafatine combat bu yeem la man li ci gëna graw li ci gëna graw tafakañu ma dila ko dolin nga bayiko xel Aziz Ndiaye ko am mental la gis nga tawaka li dox ma ñew ci point Aziz Ndiaye bobu Aziz Ndiaye dox na modlo dox na site Aziz Ndiaye bu muy dox modlo pour tafatine la won bu muy dox site pour ama bal de la won déclenchement l'empereur des armes bi Aziz Ndiaye di wax yépp moo ki di gënte site modlo ku daan balla gi tafatine ku daan ndax Aziz dama ko mësa posé benn question mu wax ma benn baat bu ma jaaxal mu ne mbër day toll foo xam ne nii duñ ko laaj loo koo daan ci làmb loo am ci làmb ngay toll non foofu lañ toll sax neexu ta dégg nag koo xam ne ni ci porteuru modlo nga non non waaye modlo roi des arnam bii mu am dëgg yàlla waroon na koo jural dara ci koom-koom côté boobu dama caa bëgg ñëwaat Alhaji Fadam damaa wax ne waroon na ko jural dara ci koom-koom ndax dama gis ne modlo ni mu nekkee roi des arènes ni mu mitee roi des arènes war na koo fay waaw loolu laa bëgg a wax damaa wax ma ne léeg-léeg su wax jugee léeg-léeg dañuy def tekk buñ defee tekk ba pare Fadam ñu analyser ko ak xel Alhaji Fadam tey Fadam boo génnoon tey ñu ne la Fadam dañoo bëgg a bind lettre boo xamante nii dañ koy adressé le roi des arènes bu Sénégal fan lañ koy yóbbu du kër modlo kër le roi des arènes modlo donc Fadam loolu doonatul débat Fadam ndax modlo mooy roi des arènes wala nekku loolu du débat bi waxatuñ xam nga Fadam lan mooy wax ci su fekkente ne Fadam Aziz ak Alburakh Events Alhaji Fadam dañoo tëgg seen làmb ñu ne ñun làmb jii ñu tëgg ñun waa Alburakh Events dañ ciy teg seen tiiru empereur des arènes ku ci daan ñun waa Alburakh Fadam dinañ la di fay ba baa ngay amaat combat waaye Fadam loolu yokkute làmb la yokkute mbër la tamit mbër non parce que mbër mee ci bénéficié wu moom rek ci bénéficié léegi ñun Fadam li ñuy xaar ci innovation mooy may nuyu waa Jambar production yi tëgg bal site ak modlo di leen ci ñaanal réussite total dinañ ko am ci kattanu yàlla Fadam ñoom tamit dañ leen xaar ñu ne combat royal bi nga xamante ni ñun la yàlla dogal ñu tëgg ko teg nañ ci lii ak lii ak lii bu ko defee mbër mi nga xamante ni parce que li nga wax ci roi des arènes dëgg bu wër péng la Fadam roi des arènes man lan moo tax suñ koy wax duma ci tudd CNG Fadam CNG ca Alioune Sarr ba fii may wax ak yow Fadam la nga leen mos a wax lépp boo ne leen roi des arènes dañ naan la reconnaitre ko ñoom waa CNG waaye nag ñun waa Akhlo Lamb reconnaitre nañ ko parce que la def tey seen roi des arènes def ko yaxee Diop yëkki ni tey loolu lañ topp ba mu acci tey ci modlo muy roi des arènes ma doon la ci dara waaw Jambar production fii may wax ak yow nii Eric Favre dugal na loxoom ci combat wu modlo ak site ba jàpp naa ne information yi ma jot signature contrat boobu ci loxo Eric Favre lay amee waaw léegi waaw léegi bu loolu lépp amee ñan ñooy lay gagnant du mbër yi mbër rek ci gagné bu Aziz tegalee tafatine ak Bala Gueye fële empereur ñu ne combat royal bi modulo di bëre ak site ku ko daan dinañ la konne di fay ñee ñu leen di fay waa Fadam mbër mi moo ciy gagné mais léeg-léegi boo jógee Alhaji Fadam léegi googu nag dama lay posé benn question ku daan fële nekk roi des arènes ak ku daan fii nekk l'empereur des arènes buñ ko boole li mu doon ku ko daan nag léegi nag ca combat booba nag Alhaji Fadam combat booba nag mooy combat nag loola nag mooy daj dëpp ga parce que il faut que sénégalais yi nañu xam communication bi fan la jëm la ma ci ëppal solo sax
fi nek roi des arènes ak ki dan fi nek l'empereur des arènes buñ len bolé lan la wara doon faram lama ci bëgg wax sax faram moy bi wax di do dafa bëri cioyu ci judd yo xamanteni jaruko won parce que diglu lu bax li malay wax gis nga faram ki di modlo ki di sipé ki di balagé ki di tafatin dafa am image bu ñu yor wa xamanteni Aziz Ndiaye businessman da ko soxla parce que loolu suñu borom dogal fadam wéxal sa nawlé du tax yow nga ñool yow la wéx dé Aladji fadam awma yow man nga ko sét awma ben relation ak Aziz Ndiaye man billahi deug la man bay ala moy sama xarit la ndéssal lég lég nak amna fo xamanteni buñ fa tollé lu may wax damay tek sama bamél té ñom ñëpp sama bamél la leen gën moma leen gënal gis nga lamb ci ciow lay tambalé ci ciow lay mujjé gis nga fadam yenn ciow yi su juggé yow mi nga xamanteni lég lég da nga bëgg rek nekk ci ginaaw té do ci acteur da nga ci démé ak retourner xam nga lan motax damé bañ ëlëk Aladji Fadam taal taway téléphone bi ñu tok ci table tim seen yap di lek lég lolu ba amé yow ma nga xamanteni amo ci won pourcentage bo ci waxé lu dess ci internet bi bu ëlëgé buñ la ko tégalé rek nga xéef sa bop gor su nekk warna maytu té micro wax ci internet lo xamné bu ëlëgé bu juwo amé ñu xéef la wa Aladji Fadam rivalité balagé ak modou lo dina amati ci lamb dédé sétan no len bis nga tok ba ci yag ñu wan la vidéo ñu bokk benn bol di agn di publicité lo benn ataya wallahi barké Aladji Malick Aladji Fadam nañi and ak xel amna solo bëgg nak neex na lamb ciow la lamb ciow la ci lay tambalé ci lay ubbi Fadam ku bañ ciow bu dugg ci lamb lamb ciow la waye ciow li nafa gaay di transformer Fadam muy positif demb dafa am lu mo sar ko wax wa muy waxe dox nak waye bu ma dé ba ci bir xamna dox bi wax na deug non sétan na bu dé vidéo bi ngi ko jël waaw mais sétan na gis nga lamb fim jëm waaw la mo xone Ibrahima Faye beuz ak la jëm lamb lamb tuba kanji li la xali tegi ji dé ah lamb mbeur mu ci tegle dynamique de victoire xol légui mbeur mën na ñek nek roi des arènes sax di fay ko kasse yo xamné buñ la ko waxé do ko gëm mais li ma lay wax ni nga dékko communication Aziz mo yé combat mu dulo ci non motax wa jambar production gëna jugat communication Aziz Ndiaye ci combat balagué numéro 2 tafatin mo titre l'empereur des arènes non deug la mo yé combat balagué ni mo yé combat site ak modlo du lèr ci communiquer ton modlo du ko tordu tay tay gis na bukor ndour dik micro modlo leur wa des arènes mo ne site du mu gëna wax combat bi gëna maîtriser ci mom nonu wa légui lolu nak légui kon gaay yi kon fimni ni dugaat nañ ci lamb ji légui lolu moy lamb ji motax dal koy digal ñi nga xamanteni man ñom la ko sañu digal parce que dooma adama matu moy kër ak wax nako waxat nako ci pe cri de cœur bi mu def Aladji Fadam ñepp deg nañ ko ñepp deg nañ ko légui nak Aladji Fadam wax nga la ngay wax ba paré non légui nak da nga am lu reuy lo deug ma légui concentré wul ci lolu concentration toki tanki sul tanki tanki nak légui nak bul détail parce que fi nga jëm détail waru la Abdou Aziz suma ko sañé digal mom timit mom grand frère ci té la té yéné wuko lu bon yokuté la ko yéné man lolou la japp may ma yégalé légui man ak yow bu xam nga man nit cior rek lay wor ci lamb wa cior rek nga ci tonto dama wo Aziz Ndiaye nako ah do mako mayat ben 10 minutes rek ñi yeccio tuti mu ne ma faram ka mo wax leen nga dekk ko mo ko wax de neena ma site bi mi jappalante la deg bi mi bëre la degeer de fan la dekk geejo way man ko geejo nga dekk mu ne bi ma jappalé la degeer de ba paré dama jappalé site
lima ci wax rek nit ñi bor ko xam moy site nek na produit bo xamne ni ci lamb jaay mu ñu jaay ba mu jar la mo lo jaay mo xamne ni hors série la moy jaay mo xamne dañ leen li quantité la woon jaay nañ ko ba mu jeex kenn mu ko amati balla gay numéro 2 li bol bol nan tambalal sa beyi tafatine rañé na ci lamb ba kenn mu ko bañ gay lamay tejé sama waxtan rek tejé ak Alhaji Mustapha Kanyi moy roi des arènes ba kafa dan ba nek roi des arènes ak l'empereur des arènes kafa dan ba nek l'empereur des arènes buñ ko bol lan la wara don combat bobu lolu il faut nga jox ko technicien gay wax ni lamb jojo lan lañ ko wara mais ta fadam fadam nak lolu sax fadam lolu moy lamb ci wala lamb ci lamb ci may wax Alhaji ko isa mané ñu bokku téen rek ñoy la xoso ay gëj jarul lu ñaaw lamb ci ciow lay ubé Alhaji fadam ci ciow lay jéxé wala dé san Alhaji fadam lég lég ñu wajal bis tambal ko may fréquenté Alhaji Fadam xamné Alhaji Fadam mi andul ak sama mbeur deug la waye malay nax rek surtout buma gisé luma soxla ci yow malay nax rek di la kap kapal di fo ak yow di rétan ak yow waaw ba am lama bëgg ci yow té téwul damay nax sama bop dama dégg ma mu baax dox ma ma sa wo bama ñew mu na ma doom manako na mu na ma soy bëgg bëggal dank ndax takhaliko ga lay ndessane way soy bañ timit para ndox mu na bañal dank ndax jubo ga lay ndessane lama waji waxu dal la len waxa Alhaji Tafa Kanyi micro de buñ la ko dikki dafa neex lool waye lu ci waji wax na fatali ko jubo chaque jour dama koy wax journaliste